Daanaan bu mag bi. Fall Ndiaye yaa. naka mu. aywa. bëgg de. good. nice ni. gaale laa leen jëm si nii sax. yow la ma yónni. lu mu la yónni. fàttali naa li ma yónni sax. voilà. nee na nga lanc ko. mu ne. nee na nga lanc ko booy. booy neex nga de. papa Cunq nee na ma lanc ko. yow sax xam nga lan mooy lanc. nee nga yow man sa ndijaay ma lump ko. yow booy da ngaa doof. en tout cas li ma wax naa la. papa Cunq lu mu la yónni xamoo ko. yow nan nga mën a nekkee Sénégal di doomu wolof te doo dégg wolof. dane lunc bi ma ko lunc woon naa ko lanc. loolu la wax. voilà fa laa jëm si nii sax ah di ko indi sukkur kool. yaa booy yaa neex ay lanc lunc am mooy nii. wala yow nga jox ko. waaye yow neex nga. nga bari wax yow. booy koor gi la jàpp. koor gi moo la jàpp booy. ça va si boobaa gis nañu gisee de. su loo nekk. yaa ngi si yam. sant bu baax. naka koor gi. koor gaa ngi nii rek. di neex wala di métti. fii nii xam naa ne muy neex tuuti rek. waaw tuuti rek yéen seen côté googu moom doo leen koy yëg. waaw neex na trop mbaa yaa ngi am jàmm rek. waaw ñu ngi sant bu baax. naka njaboot geeg. soxna si ñoom ñëpp ñu ngi si jàmm. alhamdulilah. ñu ngi si jàmm bu baax. naka koor gi nag. koor gaa ngi nii di métti. mbaa yaa ngi si. waaw gis nga. alhamdulilah ba ana soxna si nag ren wóortuwul. ok soxna si. mi ngi ñëw mi ngi si yoon bi. muy ñëw waaw mi ngi ñëw de. oui. loolu ma gën a waral sax tey ma ñëw fi. waaw. waaw dama bëggoon nga lebal ma ay ravitaillement. lebal ay rafetaay. waaw. dama fi indi woon quoi. waaw. man de dan ma fee teg mais sama client nga am na yoo xam ne mënu koo bañal mais leen rek laa la bëgg xam benn baat bu ndaw mooy ni nga amee ngor bu may jëkkati jox la amal ngor nga ñëw delloo si ndax dan maa teg si bitig bi te mënuma laa bañal dara léegi lan nga bëggoon. non côté boobu moom na sa xel daal. ndax yónni naa BM laa yónni pour mu jëlee ma sama xaalis bi. waaw. bu ñëwee. incha allahu rabi dinaa la indil sa xaalis. am naa xaalis dama lay fay. amul problème. waaw ndax mënuma laa bañ a dara. waaw léegi wax ma lan nga kii soxla. léegi petit pois laa bëggoon. petit pois waaw am naa waaw. waaw ñaari kilo. da nga may defal 4 kilos rek wala ba 3 boo si am rek. après xam naa bala ngaa dem naa ko peese balaa kii ñëw. voilà amul problème. waaw ak nen. nen ñaata. moo xool defal ma 7 tablettes. 7 tablettes. waaw. fii daa mel ni ñaar fi nekk de. ñaar waaw. waaw xanaa commande bi du ñëw waa tegal. waaw xanaa après du ñëwee. waaw. léegi am nga kii. mayonnaise nag am nga ko. mayonnaise waaw am na waaw. waaw léegi nag may defal mayonnaise 2. ñaari siwo. ñaari siwo mayonnaise non yu mag. yu mag waaw. ak chocolat. chocolat yu ndaw wala ñaari mag. ñaari mag. waaw. am nga am ñaari saaku ceeb. ñaari saaku ceeb. diwlin am na. ñuy jël fee mooy ne waaw am na waaw. waaw Nescafé jox ma benn. waaw. bu mag wala bu ndaw. non indi ñaar. ñaari mag. waaw ñaar waaw. ñaar. waaw Nescafé indi ñaar. waaw. bon yaakaar naa ni. waaw loolu pour l'instant moom. waaw loolu kese laa soxla quoi. baax na amul problème xaaral ma continuer. waaw. wuy ma bind ko. ak chips maigre. ñaata. waaw chips maigre damay jox benn kii goros rek. benn goros. waaw pour chips bu loolu dafay baax si man. waaw dinaa woo waaj léegi muy liggéey. daa xaw a jeex yii rek moo des. amul problème. waaw pour l'instant moom loolu rek laa soxla. c'est waaw xaaral ma xool. léegi lépp 600000 la quoi 600000. 600000. waaw. waaw. non amul problème. amul problème loolu moom dinaa ko fay. waaw baax na benn problème. waaw loolu moom dinaa ko fay. waaw benn problème man daal li ma la wax première bi laa la waxaat. waaw doo jotee. na nga fexe ba am delloo ngor indiwaat. waa léegi saret bi bu ñëwee. waaw jàpp si nga tegal ma ko quoi. waaw dinaa ko tegal lépp. dina ko indi léegi bu soobee yàlla. waaw nga daa am bagage yu yóbbu rek muy ñëw léegi. facture bi sax mën nga ma ko joxaale la. facture bi. waaw. waaw. voilà. muy léegi bu ñëwee rek tegal ma ko fa dégg nga. baax na amul problème. waaw jërëjëf laay. merci beaucoup. waaw maa ngi dem waaw merci waaw.
am jam randong de jak daan cuk lii lan la ni mooy lan ah weeru koor ngay saab cuk mag du fo de cuk nooy fekkee mag mu tëdd di nelaw nga koy ruux ci taat wax day rafet mi ngi ñaaw de ma ne la ñaaw na ba noppi te dafay gën a ñaaw ah bu ñaawee tey doon ndogu de bu ñaawee tey doon ndogu léegi laa jóge si bitigu lay lef naa fa ravitaillement 600 000 what the fuck koor gi cuk yaa dëgër fi